Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm daleen jàmm sur chaîne like mobile votre chaîne de technologie. Gars yi tey si biir vidéo bi damay ñëw pour def un petit vidéo pour répondre quelques questions yoo xam ne doon nañu ko laaj toujours si question muy man dama bëgg a xam naka lay def ba xam sama WhatsApp dañu ko piraté wala déet. Léegi avant ñuy démarrer vidéo bi ña ngi leen di demande fekk na bi may première fois bi nga dugg suñu chaîne like mobile bul fàttee ba si bouton abonné bi daal di aimer vidéo partager ko activer cloche de notification loolu dina la permettre vidéo boo xam ne dugal lañ ko yow di nga bokk suñu njëkk léegi yow bu fekkee ne da nga bëgg a xam ba xam sa WhatsApp am na keneen ku koy suivre ça veut dire que ba xam yow dañoo piraté sa WhatsApp wala déet léegi première fois li ngay njëkk a def mooy yow bu fekkee ne Android ngay utiliser demal Play Store nga laa def mise à jour li nga xam ne moo di sa WhatsApp bu fekkee ne iPhone ngay utiliser nga laa dem App Store nga laa di def mise à jour li nga xam ne moo di sa WhatsApp léegi boo defee mise à jour sa WhatsApp sa WhatsApp ba pare léegi nag ngay def mooy da ngay tijji li nga xam ne moo di sa WhatsApp si li nga xam ne moo di sa iPhone wala li nga xam moo di sa Android léegi astuce bi ñu def mën nga ko bu dee ay même yoon bi ñu jaar bu fekkee ne Android ngay utiliser mën nga ko jaaree foofu bu fekkee ne iPhone ngay utiliser mën nga koo jaaree foofu léegi ñun li ñuy def mooy dañuy tijji li nga xam ne moo di suñu WhatsApp si suñu iPhone léegi bu ñu tijjee léegi directement léegi dañuy dem paramètre léegi boo dem paramètre am na fu mu la defal appareil connecté moo xam iPhone ngay utiliser wala Android léegi nga cliquer directement fu mu la bindeel appareil connecté léegi boo cliquer appareil connecté léegi nga xaar voilà léegi boo cliquer appareil connecté léegi nga patienté léegi page bii la lay indi léegi yow bu fekkee ne yow dafa am koo xam ne dafa pirate li nga xam ne moo di sa WhatsApp da lay defal marque bi ki nga xam ne moo pirate sa WhatsApp si suuf léegi boo ko bëggee dindi da ngay cliquer li nga xam ne da ngay def clic droit léegi boo cliquer am na fu mu la defal déconnexion léegi nga cliquer déconnexion léegi boo cliquer déconnexion léegi nga xaar mu chargé wu léegi automatiquement di nga gis ne ki nga xam ne dafa piraté woon li nga xam ne moo di sa WhatsApp dañ ne li nga xam ne moo di si téléphone bi moom du amat accès li nga xam ne moo di sa WhatsApp ñu leen di laas à chaque fois bu ngeen toogee ngeen dugg di vérifier ba xam amul kenn koo xam ne piraté wul seen WhatsApp.